tay singa tay singa ki jeng cër fi di sa papa am amoo ko de cër papa kay problème mooy dañ naan doom ji dur na yaayam doom ji dur na yaayam booba damay am way wutul fay Sénégal tu es ma trésor. merci. Poupée. xamal na dina am. Inch'Allah. Poupée. li muy wax da ngay wax mayas kam. tu es ma trésor. Merci. Poupée. Tu es ma trésor. Merci. Poupée. Tu es ma trésor. Poupée. muy am sœur muy trésoram su ma la doon misaal sama mbëggeel ci Ibrahima góomu kanam la rek ñaasu kanam. ngeen di def ci dëkk bi waaye dinaa leen wan tamit na leen yoon am na nga ne ko ci biti laa wax su yoon ñëwee fekk ñu fi ma ne ko dinaa la wan man maay kan meer yow continuer sa sëgg di jooy bu xasee ba wax ne ngeen wër di taxawaalu yow continuer parce que amoo jàll. Dimanche. yàlla suñu borom toll woon naa guddi yoo xam ne ku ni ma woon nit du ma la saxalaat rek. gis Zeyna lim lay def dafa ma metti ba loolu daa nekk mbëggeel ci man. non non. baaxul baaxul. waa léegi dégal daggin boobu. moom lim de bu moom baaxul waaye. bientôt demain inchallah États-Unis lay lekkee avec Lil Wayne. Chris Brown moom invité woon ma bañ mais bon. Lil Wayne sama gars la ñoo ñuroo ndawaay quoi xam nga man. ay explique. affaire nobante indiwuma fi man. te bu ma de yow yaa yeggalewul wax ji ba mu jeex. ay Pape. su ma gisee lu ma bëgg moom ci digg bi laa jaar la ma koy wax te franchement bi ma la gisee ba léegi amatuma jàmm waaw. waaw mais. nga toog fii sama digg saal bi tim ma ne danga may bàkk di ma menacé Omar joxati ko. nga may ko maa jëli bala nga maa noq la léegi séparé na action bi jeex na. action. yow fan nga nekkoon yow. dama demoon dugg ji reer. dem dugg ji reer nga sol sa yëfi caga yi. waaw li ma sol la moo ci nekk. merde la bu ma tontu. ma tontu de nga sol sa yëfi caga yi naan damaa dugg ji woon reer. li ma sol la moo ci nekk. bu ma wax nga may tontu laa la wax. yow yaay kan ba kenn du la tontu. soo ma tontee ma noqati la. noq. yow ma noq la ma noq la laa la wax. ay.
ay ñul de damay moromam PDG Fadel Magam man salon la yow Ana Mbaye loolu sama nit la sax kii Fadel Ana Mbaye mu suñu dëkkandoo bi Fadel bu ne gisul dara dina tourné rek la gis dooree seen bi day kii mais soo may woo jotoo ma c'est parce que da nga xam ne man ba ma jógee voyage ba léegi génnuma bàlle ma coupé faa nga ñëw sama kër naan ma ay nangam sàng ok boo ëmbee nga dem nga taxawaale fa nga demoon ba taxawaal boobu fa nga dem fa yaa ma ëmbal tey yaa ma ëmbal dama ni la suba dégage laa la wax ba siir baa doon la nii rek ngeen di def bu ngeen defee mu neex rek beneen mësul baax xamoo sa bopp yow yaa xamul sa bopp li ngay bon i ñaan i ñi ci yow nii rek ngeen fi nekkee bii bëgg na bii ba pare xaw naa laa rek tey di dem léegi bi daa ko yoole rek waa Pikine non fii waa Pikine la yow doo Pikine Pikine laa gis doore Mara Mbaye baa ngay ñëw nag coow lépp fii wax ji lépp pose ko bii fii dimbay leen bu yaa daanu bi raf